Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. antal muxaddim wal xalifatu fil wara badal xadim ne yaa defa daa baay antal muqaddim wal xalifatu fil wara badal xadim ne yaa defa daa baay ginnaa ne kuy woote xalifatu yaa ko gën di sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay dendale laa faay xaw naa araam yaram du gam gam lee sagan yow leen ni baay yow leen ni baay yow leen ni baay dendale laa faay xaw naa araam yaram du gam gam lee sagan yow leen ni baay yow leen ni baay leeruk coraan leeruk cosaan nga xewoon fa Mbàkke fayoo fa yow la bayka cam su lawi siwul mooy saay na warta sarxan suma xar ba Mustafa samsul waraa ko xutboo ngi gaay wuy siwul dañ laa xamul géej gaag gi am xaayaane gi mooy way baxaay bahrul haqiqati wa sariati wan nada mawjun yafoorul wara yaay jenn waay yaay mbambala bahrul nada sangu leen tëdduy yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la manditaay yaa Mustafa yawmal xiyaamati rang leen nu fay Musa kalaamullaahi moo nun Musa wàññil juróom fukki julli matula Musa kemi mooy la boto mi le Mustafa yaa mam jumaa jee xarnu fee ñëkk moom sama masuli say jaloore Gaynde Fatma Sëriñ Seex Fatma masuli say jaloore Gaynde Fatma Gaynde Fatma Sëriñ Seex Fatma alhamdulillah muridi ngay déglu mandam ndaw suul sët la ca Xadim al Mustafa xayru rasul lool jalaali wal jamaali wal usul masuli say jaloore Gaynde Fatma ndax yàlla aar la man nga maar Seex Mbàkke maa di sët géwël mu way la man gontu naa la jàng naa la xëy la doo bise doo xam fakk yaa di góor si moo góor si seetlu naa la maay sal arsi
yaa tedd yaa teggiinu am teraanga nga ñàkk tuuma yow amuloo yaraanga yaa gaaw ci soxla waa Kajoor ak waa Njaambur ku nekk naan Seex Mbàkke fay na saay bor waalo gisiin waa Jolof ak waa Njaambur Gànnaar ba Fuuta ñépp naan la maalum doo fàtte loo ko ndox di bodde doo futti kooka sutti kooka bodde doo gëdde te yaari woddu yàlla say bañ say bu xëy ne koddu walaay baax teraame bañ doo gis ku bañ Seex Mbàkke mbaa ku koy fuñ lu weccooy soppee ba tax mu bombe te du wet ci biiri noonam yaba def fa njombe Seex Mbàkke xëjul fu sew mas da jëw te du wax ni te foo ko jëw ñu jëw la kon nga leen xiim xutbul waraala mooy dogal yaate la bayka wi si naa la bul ma fàtte xutbul waraala la bayka wi si naa la bul ma fàtte moo di amirul mu'minin sultaan xutbul muslimin nan sant mi dootul neen fal maal xayru jaam Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké jumaa ji baay woon fii am sa sin la woon moo ca taxaw xar ca bakkan lil ahli wa saraa'i jumaa ji baay woon fii am sa sin la woon moo ca taxaw gar ca bakkan li ahli wa saraa'i man sant naa am di Cheikh ak ñi li fa gërëm góor ñaa góor ñaa nga koy baawa doy na yàlla jumaa ji am na ci ndam loo xam ne kenn du ko jot faykat bi yàlla na ko fay mu dégg fa yàlla yàlla nañ ko may ak noteel bëgg na ci moom muy jiite góor ak jigéen ñi bëgg fa yàlla yaaram nga dis góor yow Mbàkke doo bodde door julit nga yaaxir yàlla na nga dundu bay Sëriñ Mbàkke yaaram nga dis góor yow Mbàkke doo bodde door julit nga yaaxir yàlla na nga dundu bay Sëriñ Mbàkke yow am nga imaan yow doy nga kiimaan ku mar na ñor naan yaa ñàkk jënd Sëriñ Mbàkke Madina doo xibde doo jëw yow Mbàkke doo wujje doo naw samay gi may law xom ma sa dend bay Sëriñ Mbàkke yaa am teraanga amoo yaraanga ku yaa ku teega deesu la dandu doo sati yaakaar doo daw ku lay xaar sëg yiw dama waa aw xur du tondu te jàngal xuraan def nga ko ni naan subaati ay ngoon wax jee ko tondu amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man wala ridan wa rahmatan min allahi badi Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire
publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina Service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina Service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil